génn seen buntu kër ci sa responsabilité la nekk. jërëjëf. nga ne ko kaay ñu ànd dee. wala kaay ma yóbbu la nga dee. waxtu bi jot na dañuy ñëw ak yow rek ci li nga xamante ni moom mooy actualité people beeg fait divers bi. soxna Bintu voilà dañuy ñëw rek doore li nga xamante ne nakar ak dis la wax dëgg neex yàlla bu xewoon fale ca yoonu Linguère ba côté Touba accident bu métti boo fa xewoon dimanche bi passé boo amoon ci bañ ci mujjoon enregistré ci mort ak ki nga xamante ne 19 blessés kii génnoon ci àddina nag mujj wuñ ko woon identifié ndax nag xamuñu woon fu mu bokk waaye finalement identifié nañ ko c'est la petite sœur ci kenn rek ci ministre yi nga xamante ne gouvernement wu Macky Sall bi démb la ko maître Moussa Bocar Thiam mu nekkoon ministre de télécommunication moom moo ko bind wax ko ngir rek am naqar ak gis li nga xamante ne sa petite sœur di Fatimata Sall autant pour moi mu génn àddina ci accident boobu noonu ci yoonu Linguère ba mu nekk loo xamante ne nag lu métti la ci ñu ci partagé rek naqar ak dis bi nga xamante ne moom la ñu am di maître Moussa Bocar Thiam moom la kiiwee bu loolu jàlle itam ba tey rek dañuy dem yaakaar naa les éléments yónnee naa ki nga xamante ne mooy Babacar notre réalisateur bu jàllee rek ba tey dañuy dem rek ci li nga xamante ne benn site benn emploi yi nga xamante ne maçon la moom am tey fii ci tey si suba fale ca cité Keur gi moom moo daanu ci immeuble boobu noonu fa la jaare rek ñàkk bakkanam waaye ba tey rek yi nga xamante ne sànq yaakaar naa Matar yi ngi leen doon jaale sax ñi nga xamante ne 2 pères de famille tués par la foudre à jile xaar yaakaar naa ci Kaolack voilà ñoom itam ñu ngi leen di masawu famille yom waaye itam di leen jaale di ñaan yàlla rek yàlla neen yàlla yërëm te xaaral na aljana mu nekk loo xamante ne lu métti la à chaque fois dañuy gis ni des fois dañuy wax ne que les parents africains dañuy gis vidéo yi sax di circuler naan bu taw waaje am ñuy gis ni que dañuy daw di nëbb ay seen doom di nëbb di muur ay miroir rek yooyu noonu te lu am solo la parce que foudre dafa grave dafa nekk loo xamante ne moo gën a gaaw sax ci lu ñuy wax courant te bu la xasee ba dal même bu la fekkee nga nekk ci biti waroo sax jege li nga xamante ne mooy garab mais boo fekkee ngay taxaw sax da nga war a jonkoon nga kii voilà mu nekk loo xamante ne nag voilà dañoo dëgër bopp xale yi mu nekk loo xamante ne lu yéen ñaar mën ngeen di wax naan xale yi dañoo kii bu loolu jàllee rek Bintu ñu gis nañu itam ki nga xamante ne rek moom moo publier li nga xamante ne rek mooy ay photo kiiwam ay photo exam durant son mariage mu jàpp ay vidéo yoo xamante ne ay vidéo lomotif ñoom ñaar ñoo ko defoon mu publier ko jouru mariage yi nga xamante ne ex bi mu nekk loo xamante ne tas na sëy bi waaye moom itam yoon góor moo publier un commerçant publie son vidéo intime de son ex le jour de son mariage benn commerçant ab Matar la rek xam naa dafa kii woon ndaw si finalement ñu takk ko moom itam affaire bi métti ko mu jàpp vidéo intime kooku noonu publier ko mu ko publier finalement bon sëy bi mujj tas ci saa si waaye itam moom itam yoon teg ko loxo. waaw waaye ku jigéen si bu mu ci am gàcce ndax ba muy koy envoyé ay vidéo am dañ doon sëy. dañ doon sëy wala gelam la woon. gelam la woon non gelam la woon waaw. yee. bu dee dañ doon sëy dañ ko fase gelam la woon. allahu gelam la woon lii waroo tax xale jigéen ñi yeewu. genre Matar relation. ngay egg góor à sa genre Matar yi. genre Matar yi bàyyi leen sekkuñu appartement sekkuñu hôtel. genre Matar yi nañ bàyyi li ñuy def genre Zeyna yi. dafa am yenn yoo xamante ni sax maanaam nit koy génnal war a àgg ak moom Matar loolu dëgg. Bintu sekkuma ak yow appartement sekkuma ak yow hôtel si tu veux de moi amène-moi chez moi. Bintu tu me trouves chez moi. genre Matar yi nañ bàyyi li ñuy def genre Zeyna yi. Matar yaa ngi fi. ñoom Matar nañ bàyyi li ñuy def ñoom Zeyna loolu baaxul. genre Matar yaa ngi fii. ñoom Zeyna mi ngeen jàpp leen neex ngeen def. maanaam toog di la chantage ak naan ndox lañ ko yamalee. di la vidéo bi mun nañu ñu caméra bi si kaw plafond mun nañ ko def ko ron lal mun nañ ko def fu ne. xam nga ngir système bi de uniquement rek xam nga système bi de. xam rek nooy woddoo en tout cas mu nekk loo xamante ne finalement mujj nañu teg loxo ki nga xamante ne mooy commerçant bi baax na ci moom. yal na caabi gi gën a xoomaat ci ginnaawam ci barke alxuraan ndax nag jigéen kenn dañ koy suturaal. quoi qu'on puisse dire boo nekkee ak jigéen def leen lu leen saf waaye ci sutura. def leen lu leen saf. mais yéen ñaar la concerné di def leen lu leen neex mais ci sutura lu ci suñu yoon ñun bay publier. doo ñu nekk. kii daa alku
yàlla xam na ma bu baax. dafa alko bu nekkee def leen sax léegi du ñu nekk. bu loolu jàllee rek dañuy dem ci ki nga xamante ne kii di Ama Baldé d'après son absence wala sax ñu géej koo gis ça fait presque des mois ba ñu mujjee arrêté li nga ki nga xamante ne moom mooy son grand frère Pathé Baldé ci affaire leur neveu di Zilio waa Zilio autant pour moi moom nag Ama Baldé mujj na génn démb fale ca France mu def benn déclaration di xamal ni rek police recherché wu ko kenn defu ko lancé wu ko mandat d'arrêt waaye itam même su fekkoon sax dañ ko recherché moom Ama Baldé wala sax justice bu ko soxla woon moom dina ñëw fii ci Sénégal wuy ji justice ndax nag citoyen la te itam patriote la waaye loolu yëpp ñi nga xamante ne gars yi di topp Marie Rondo amu ci benn boo xamante ne justice sénégalaise topp na ko dafa dem France parce que nag dafa gëmuma li Ama Baldé wax de. waaw loolu la wax démb nee na lu tax mu dem France wérgu yaramam la moo taxoon mu dem France ndax nag même problème bi bu muy am dafa ñëwoon uniquement ci kër gi rek ngir li nga xamante ne mooy jël passeport am fale ca kër yaayam moom moo ko andi woon foofu noonu bu mu tombé itam ci affaire bi dafa jàpp défendre li nga xamante ne mooy force de défense sécurité bi fa nekkoon ngir rek bañ mu am andi ay yeneen scandale moom loolu la def donc depuis lors jotul benn plainte waaye itam gisul benn yoon li nga xamante ne police woowu ko benn yoon tey itam déggul benn yoon lu jëm ci moom wala message wala lenn yu ñu mel li nga xamante ne lancé nañ ko mandat d'arrêt te waaye itam ba tey loolu yemu foofu parce que nag combat jàpp nañ ko Pathé jàpp nañ ko waa jàpp nañ ko combat waaw de est-ce que dem di seetaan la mu ñu jàpp combat Siteu kii lañ ko jàppee Balla Gaye dañoo jàppoon ni jeex na parce que benn moment bi affaire bi amee Ama dem France Pathé nekk dafa dem Guinée dégg sax ñu naan Guinée Bissau genre après fu ñu ñëwaat nag jàpp ne affaire bi jeex na ñu fekk ko stade nag ñu seetaan lamb ñu téye combat Balla Gaye kii mais Matar li mu wax tamit peut-être Ama mais daal en tout cas fee bi seen kër la amee te loolu bokk na ci lu ñu dégg ni Ama moo tax mu dem te combat ba kii taxaw na génn Sénégal dem waaw Ama kay lan la li mu wax man gëw ma ko day na waar de peut-être dafa bëgg a tegi tuuma ci boppam pour ko parce que nag yaakaar naa combat bi taxaw ñëwoon ci kër gi je sais pas policier wala gendarme la moo ñëwoon ci kër gi altercation am seen diggante jàppal bàyyi Ama da ko génneel gourdin da ko génne gourdin da xotti xaw ma je sais pas daal xeex nañoo moom daal nee na même soo fekkente ne woon sax bu yëgoon itam police mu ngi recherché ki nga xamante ne leur neveu moom mooy jàpp Zilo livré ko police d'après lu mu bind moom Ama Baldé d'après lu mu wax sax parce que dafa def vidéo wax ko voilà nee na bu fekkoonte ni woon sax moom yëgoon na ni ko mu def fadam waaw nee na bu yëgoon ni sax itam police dafa doon recherché kii di Zilo dañ ko jàpp ci affaire de vol ak yooyu noonu moom mooy jàpp Zilo livré ko ba police parce que nag moom du nekk ki nga xamante ne moom mooy sàcc te itam pare woon na pour def ko waaye itam quant à altercation wala def nañ ko gi dóor na ay kër yooyu noonu loolu yëpp amu ko ci waaye ba tey rek bu ko si Sénégalais soxla moom Ama Baldé dina leen wuy ji waaye itam ba tey rek bu ñu jógee ci loolu dañuy dem rek ci biir ki nga xamante ne nag daa mel ni gem influenceurs yi yënguwaat na diggante ki nga xamante ne mooy Soy bu Télécom ak kii di Mame Ndiaye Savon démb nag Mame Ndiaye dafa taaloon live am di wax ci Soy bu kat yoo xamante ne ñëpp ko nakarlu wala sax ñëpp ko ñaawlu ndax dafa nekk loo xamante ne rafetut diggante góor ak jigéen rawatina nag sa nawle moom nag Mame Ndiaye nee na kii di Soy bu Télécom dafa jëloon li nga xamante ne moom mooy ring light yu ñuy photowee waa yónnee ko nee na nañ ko na ko Mame Ndiaye photo ci wala sax ma vidéo ci defal ko pub loolu noonu nag du ko defal kenn ndax nag moom du defal kenn publicité pour mu wut ay visibilité yeneen yu ni mel ma wax rek ba tudd ci sax relation bu dox diggante kii di Serigne Saliou bu Soy bu Télécom ak kii di doomam di Fatou Diaw nee na relation boobu noonu dakk na ndax kii di Soy bu dafa tiitee moom du may xalaatul benn yoon mayee doomam ki nga xamante ne mooy doobu Soy bu Télécom Soy bu ci loolu noonu nag Soy bu tontu na ko tontu goo xamante ne nag yaakaar démb ci guddi la ko tontu ne ko maak yow du ma wax ak yow parce que jigéen nga man góor laa waaye dinaa la tontu rek pour leeral nit ñi ku la ki yónni foofu noonu ring laa di pour nga sinab du man parce que man maa la ëpp visibilité man am naa 3 millions 700 d'abonnés yow 2 millions nga toll man liñ may fay ci ay publicité fayaguñ la ko ci ba ci sax mu tudd publicité nga xamante ne benn réseau bu mag
nee na kooku ay millions la teg ci table ba ci sax doomam bu jigéen bi buy ànd ak moom kooku carte boobu lay yor te carte boobu mu nekk international kooku ay millions lañ teg ci table pour ma defal leen ay pub ay yeneen parce que nag sooy bi itam am na benn publicité boo xamante ne mu ko doon defalee ci Arabie Saoudite Dubaï autant pour moi nee na man liñ may fay ci ay pub fayaguñ la ko ci mosuñ laa fay ay millions ci pub te man la ñu nommé jeune ki nu mu tuddati coopérateur économique fii ci Sénégal wëlbati itam li may jaay ak li ngay jaay bokkul yow li ngay jaay dafa xaraam man li may jaay ñëpp ko soxla société bi yëpp la intéressé na président intéressé na xalif général intéressé na xale yi intéressé na ñëpp parce que téléphone laay jaay nécessité la lépp ñoo ko utiliser waaye yow li ngay jaay sa génération rek ñoo ko soxla te sa génération itam ñiy def xeesal kese ñoom lay intéressé donc maag yow bokkuñu mais nag damay andi ay leeral képp koo xamante ne yónni na foofu noonu bu jaar sama tur parce que yónniwuma la man chef d'entreprise la man maa la ëpp visibilité nga xam nan la ñuy defee marketing donc génnee ci sama tur deuxièmement itam xale yi bu dee dañuy bëggante sama yoon nekku ci waaye li ma leer li ma leer ba leer mooy que bis bu ma solee sama dàll dem sa kër su ma ñàllee danga may par force parce que xam naa li may wax mu nekk loo xamante ne nag kaddu yooyu kii di Mame Ndiaye. waaw daal moom gisoon naa ni Fatou dina waxtaan ak Serigne Saliou waaye relation. loolu la ko sooy wax de sooy bu ne ko bis bu ma ñoom ñaar seen diggante sama yoon nekku ci ndax ay xale lañ ñooñooy bëggante seen bëggante waaye bis bu ma solee sama dàll dugg sa kër ngir ñaan si la jawar danga may par force te xam nga li may wax. yàlla baax na gém bi yënguwàl la nag ñun waa Akhlou People loolu lañu soxla léegi nee na dina ko rëkkal tey te ko sooy bu yaa ma tonto lii dinaa la rëkkal tey suba su may café dose laay naan te su ma yeewoo yow laay rëkkalaat mu nekk loo xamante ne nag société bi yëpp wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux bi yëpp dañoo ñaawlu woon kaddu Mame Ndiaye parce que dafa nekk loo xamante ne même tey su sooy bu fekk moom même su fekkee nag moom moo ko yónnee woon pour mu defal ko pub sax am na yeneen yoo xamante ne waroon na ko agir parce que ñoom ñaar am na lu ñu sekk sans autant que mu ci génne di réseaux sociaux bi di mel ni ku koy dénigrer te kooku nga xamante ne kooku page am YouTube TikTok moo ëpp visibilité aller retour page TikTok Mame Ndiaye Savon mu nekk loo xamante ne nag wax dëgg neex yàlla yaakaar naa ni démb amul des opposants ñëpp dañoo ànd rek li nga xamante ne mooy li Mame Ndiaye wax dafa nekk loo xamante ne waru ko woon wax vraiment. yàlla. réew moo xam ni buñ xëyee si ci ay détails la ñuy xëy. di ci gontu. ñoo kii waxtu bi mu ngi ñuy xool. voilà kenn gënu koo ñàkk fayda quoi. fu ñuy jigéen. billaay fu ñuy daanelee rek mooy nga xamante ne démb gis nañu itam kii di Mario Mbaye kii di Babacar Bongo mu ànd ak Papichou ak ki nga xam ne Assane Cheikh Bongo man yooyu. ñoom ñoo waa kan ci non Papichou mu ngi France. ñoom ñoo nekkoon di def live démb kii di comment dirais-je kii di Babacar Bongo mu yóbbu warugar kii di Mario Mbaye. Mario day takk jabar mu yóbbu warugar bi lu toll ni 20 millions francs CFA. 2 parures en or iPhone 17 Pro Max ak li nga xamante ne mooy titre foncier d'après li nga xamante ne kii di Babacar Bongo wax parce que dem mooy takk xamaguñ ko non xamaguñ ko nee na nag ci weekend bi lay takk warugar bi la ñu nekkoon di yóbbu pour leen 20 millions yi yàlla baax na yàlla xalaat na yàlla mottali may ko ñu sëy ci jàmm ak salaam ci jaboot gu barkeel waay bu nekkulaat itam bad buzz waaw parce que Mario di takk te war ñu daa booy suñu nopp dëgg yàlla. bu nekkaatul itam ba. mais bu fekkee Bongo maa ni ñoo ko wax. Babacar Bongo ko wax démb. ci laayam la ko wax. Mario Mbaye day takk jabar. parce que dégg naa fi nag ni am na influenceuse bu ñuy waaj a takk loolu moom dégg naa ko moom su weekend wi xaw ma ñu nag kan la mais dégg nañu loolu vraiment. yàlla baax na. Zeyna ñu tàggoo rek bu fekkee wax jeex na. waaw jeex na waa fii la ñuy tàggatoo soxna Bintu. je suis un énorme plaisir bokk ak yéen plateau bi yokk sama doom day kol crésil Alaaji Matar di tàggatoo rek ba suba incha allah comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di wax woy leen seetaan suñu programme abonné partagé like yokku ñu doole bu ko defee ñu leen di jox les informations en temps réel ba suba ak jàmm incha allahu rabbi jërëjëf Zeyna Matar jërëjëf soxna Bintu soxna Zeyna jërëjëf waxtaan bi amoon na solo trop di jaalewaat ñi faatu ci fudur bi di jaalewaat aussi maçon bi nga xam ne moo jóge ci 9e étage bi daanu ñuy jaale ay njabootam bu baax a baax loolu la ko lislaam di waxee Matar ku génn àdduna ci liggéeyam maam ku shahid